jàmm ami site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek ASC Manko bu Daara Jolof nag ni ki tey jii rek ginnaaw seen max navétane yi ñu doon amal nag dañ ko daal di rek synchroniser ba mu saf sàpp mbir moo nu mel nag moo xewoon fi nga xamante ne nag moom mooy ca Géejawaay ginnaaw rek jàkkaarloo bu doxoon ci diggante Golf Sud ak Alliance Atlantique déggee beneen biñ ci rek nammeekuwaat nag niki tey jii foofu ca stade Amadou Barry bu Géejawaay encore ndaw yi nag daal di nañ koy yëngal ba mu saf-sap ak sonkorisation jamono ji nag mu nekk ab événement boo xamante ne wala challenge yoo xamante ne rek lëmbee na biir réew bitim réew ginnaaw yi sunduur nag mbir mu nu mel bi mu ko dalee foofu ca Paris moom ak Baba Maal ndaw yi nag ña ngay wéyandi bu baax rek di yëngal nag ak sonkoriser bu baax fépp foo xamante ne rek rassemblement am na fa mu mel ni boobu le système de jeu nag lañ ca namm du lenn rek du dul def manifestation de façon pacifique ginnaaw rek bi ñu ko bëggee def te kii di Macky Sall ak nguuram nag daal di leen koy tere jamono ji nag mu nekk xeex boo xamante ne rek moom la ndaw yi di utiliser wala arme sax boo xamante ne rek ñu ngi koy utiliser dénoncé bu baax kii di Macky Sall di ko wan bu baax nag ak dictateur la wante nag seen cofeel si Ousmane Sonko di wéyandi saa su nekk. Soldat la grand patriote, merci beaucoup.